الحمد لله الذي من علينا بالإيمان والإسلام، وتفضل علينا ببيان الشرائع والأحكام، وأحل الحلال وحظر الحرام، ووعد من أطاعه بالثواب في دار السلام، وأوعد من عصاه بالعقاب في دار الهوان والانتقام. نحمده على ما أفاض علينا من النعم، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك العلام، ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله سيد الأنام. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه السادة الأعلام. أما بعد، أيها المسلمون، صح عن النبي صلى الله عليه وسلم: إذا قلت لصاحبك أنصت والإمام يخطب يوم الجمعة فقد لغوت، ومن لغى فلا جمعة له. رواه البخاري ومسلم. وصار ظهرا لحديث أحمد: ومن قال سه فقد تكلم، ومن تكلم فلا جمعة له. أنصتوا يرحمكم الله، أنصتوا يغفر لي ولكم الله. وبعد، أيها الناس، اتقوا الله وسارعوا إلى ما فيه رضاه، واعلموا أن المسلم لا يظلم ولا يظلم، فلا يصدر عنه ظلم لأحد، ولا يقبل الظلم لنفسه من أحد، إذ الظلم بأنواعه الثلاثة محرم في الكتاب والسنة. معا، قال تعالى: لا تظلمون ولا تظلمون. وقال أيضا: ومن يظلم منكم نذقه عذابا كبيرا. وقال عز وجل فيما يروي عن النبي صلى الله عليه وسلم: يا عبادي، إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. رواه مسلم. وقال عليه الصلاة والسلام: اتقوا الظلم، فإنه ظلمات يوم القيامة، ومن ظلم قيد الشبر طوقه الله من سبع أرضين. متفق عليه. وقال أيضا صلى الله عليه وسلم: إن الله لا يملي للظالم، فإذا أخذه لم يفلت. ثم قال: وكذلك أخذ ربك إذ أخذ القرى وهي ظالمة، إن أخذه أليم شديد. مبك جلدي نيوني تدوم أقو يلا تبارك وتعالى دي ترخلو تي كنمم دي كو سبال عندك دي كو سنت دي فدلي سنو پاس فاس تي موم دي سيدي دي گم دي دگل ني أمول بن بور بني وارا جامو جامو غا دي جارين نيك جامو غا دي لوري كدول يلا تبارك وتعالى بيغا خمني بوكال ونيو أك موم درام تي نغورم غو سلقي ñongi seedi di gem di deugal ni sang bu tedd bi sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndawal yalla la di jam bi mu tan jital ke ci kanamu xet yeb ngir mu omal len ci lu yalla geureum yanna yalla sax ci di julli ci mom julli gu ëmbale njabotam gu seldi ci ak sahaba yu tedd yi ak tabi'in yi ba ila yawmiddin yanna ñu ci yalla bokku bolé mbok julli di ñongi len di yessalat دينكانا يونتبي صلى الله عليه وسلم في حديث بو خمني بخاري اك مسلم رحمهم الله نيوكو صلو وخني سانغ بي نينا عليه الصلاه والسلام كيب كو خمني وقتو يليمان دي خطبه وخغا سا مبوك نوبيل فينالغا نياك تيغين في حضره يالا نلا بيرسو بوبا ني امولو جمعه وقتو نيبي سا كير داغا فاي تسبار مو تيكس بي روايه ني كيب كو خمني waxtu yeliman di khutba wax nga sa mbok sit neena yakki wax nopil yena bok atté su boba it na la birni amulo juma waxtu wo ñibé sa kër da nga fay tisbar mudi denkana yu mag yo xamni ku ci nek warna sam monté ak mom ngir señ yaakar yirmande ak ngeenel yi nga xamni aljuna ci bes bu tedd bi ci waxtu wi te yalla bu mu ump ben julit fa tabarakallahu sulul way mbok yu teddi
ñu ngi ñëwaat ci bis bi di len ziyara and ak di ñaan yalla bu nangul len nangul ñu nangul bepp julit sunu khutba tay ji mi ngi jëm ci az-zulmu wa anwa'uhu togn ak xet togn yi am togn baxul yalla bu ñu ko yalla natto yalla bu ken togn yalla bu ken togn kenn ndax togn i lendeum lendeum la yowul qiyamati yanna umpu julit sama mbok julit yi ñu ngi denk sunu bop di len denk ragal yalla te bu xënte sakku ngeerumum te ñu xamni julit warul togn moromu julitam julitit warul nang ko ko togn ndax togn ñett xet togn ma am lepp haram ci alquran ak sunna sallallahu alayhi wasallam yalla neena ci alquranul karim bu len togn bu len nangu ñu togn len neena ba tay kep ku togn nit danañ la ñamal ciof ko mbugal lu tar ci bammel yalla umpu julit yalla waxna sallallahu alayhi wasallam ci hadithul qudsi waxna jami ya ibadi yan samay jam neena man yalla inni haramtu dhulma ala nafsi aramal na tay sama bop aramal nak seen digeunte yi bu len toñante sallallahu alayhi wasallam miñu firul waxu yalla ne ittaqu dhulma fa innahu dhulmatun yawm alqiyamati ragal len togn te moytandi ko len togn togn da fay lendeumal bamel bis penchuma da fay lendeumal sa ruh sallallahu alayhi wasallam neena kep ku togn nit lu tollo khasab neena bis penchuma dan na dugal ci bir jurum ñaari suuf wa iyadu billah farign lay bugale ne yalla nak mi ngi ni pat ni ciel jenok ñep ñu diko togn guddi diko togn beccëk mu lay yeru melni yegula ba bis buñ la tiafete ne wa kadhalika akhdhu rabbik idha akhadha alqura wa hiya zalimu in akhadhahu alimun shadid non la yalla na toxedi ak doomu adamay ku dekk nek salaka neex yalla ni pat ba ben bis muñu la tiafete japp na la la nga nek won yeb yeg nak yan nañu lolu ump te yan nañu yalla xir ci bopam yaronti bi ne sallallahu alayhi wasallam nañu len moytu ñaanu kuñu togn ca kaw kaka togn ne digënte kuñu togn ca kaw kamu togn amul kiray lumu wax yalla fajal ko lolu insha Allah taala togn nak dafa am ay xet ñetti xet togn mo am bu ci nek nañ ko moytandiko bu jëk bi moy zulmul abdi li rabbihi moy togn bi ni togn sunu borom togn du gëna for yalla ne ci alquran wal kafiruna humuz zalimun ñi ko weddi weddi amam gi weddi nekkam gi weddi ay malaakam ak bis pencima neena ñoo ñoy togn kat yi gëna mak niki non wayakun bi shirki bi ibadatihi ak bokkale ak yalla keneen lu yalla bind neena inna shirka mum yalla la zulmun azim bokkale ak yalla lu mu bind geej gi mba jent wek wer mba doomu adama ak lu mu doon nga di ko bokkale def ko sa yalla neena togn du ko gëna reey kon togn bi jitu moy togn bi ni togn sur borom ti yan nañ ci yalla mussel ñaarel togn bi moy togn boy togn sa mbokk doomu adam mo xam yene bokku diine wala bokku len diine zulmul abdi li ghayrihi min ibadillah wa makhluqatihi wa dhalika bi aziyatihim fi a'radihim aw abdanihim aw awalihim bi ghayri haqqin togn boy togn sa morom doomu adam jamna yow nga togn ka ci ngorom togn ka ci deram ci yaramam ba ci alalam ci tegulo ko ci ben deug yaronti bi neena sallallahu alayhi wa sallam man kana 'indahu mazlamatun li akhihi fi 'irdhihi min 'irdhihi aw min shay'in falyatahallalhu minhu al-yawm qabla an la yakuna dinarun wala dirham in kana lahu 'amalun salih ukhidha minhu biqadri mazlamatihi wa in lam yakun lahu hasanat ukhidha min sayyi'ati sahbihi فحمل عليه وحمل في النار رواه البخاري صلى الله عليه وسلم يدنا نيو نينا كيب كو خامني سا ديغنتي اك سا مبوك جام اكو توغ جارنا تي سا بوروم كير با سا سخرا با سا نجابوت با سا دكندو با كو بوك ليجي اك كومو دون اك امنا سي تيغا خامني خيلني ياكا توغ نينا غاون تول غاو نغا بالكو اك نغا ريباري اك جوجو ba lañu exhibis bo xamanteni deureum du fa nekati lo mënu fayé ñu jël ay bakaram dila ko fay
babakar jeex ci aqbi jeexagul ñu jël sey tiyaba diko fay bu tiyaba ja jeex ñu jël la wala yaa billahi kep ci bi safara nañu len jubok suñu bop nañu len jubok suñu borom nañu len jubok suñu morom te anano jammo ndax jamm fi ñu rek nek fi mo gën dem ba alakhir ñu diko fa regle mu gëna metti yaron tibi neena sallallahu alayhi wa sallam من يقترح حق امرئ مسلم بيمينه فقد اوجب له النار وحرم عليه الجنه نينا كيب كو خامني فخيغا تي وات تي القران تدو دغ وات تي سا نياك سا ويجور تدو دغ وات تي لومن تي دور بجل اق بو مومول تي دوم ادم مو خام تي ندون لا تي ميراث با تي ليغي با علال جوجين سيق nga wat ba am deug ci kawam te xamni amu deug ci kawam ne do xencu xetu aljana seram aram nas aljana wal iyas billah sallallahu alayhi wasallam ne lan yazal almu'min fi fushatin min dinihi ma lam yusib daman haraman bukhari moko solo sallallahu alayhi wasallam ne nañu ken du nek ci aljam ci dinem bobla muy kay yaq sa pass pass moy nga tour derju aram tour ngay jamu yalla di aji mak di gene azaka di saraxe nek ak ñepp jam me kérok bis bu jilé jamu kay nga boom doomu adama ba nga ray ko ba nga gañ ko ci ak bo xamanteni teguloko fen neena yak nga sa pass pass ci l'islam ñettel bi mbok yi moy wulmul abdi nafsihi togn bi jam togn bopam te moy timul sa ruh tilimul sa yaram ak sa jikko ci bakara moy yalla lab ci bakar te do jegelu lab ci moy yalla do reccu do delu gannaaw ay yalla neene wama zalamuna yalla du togn malaaka yi duñu togn nit moy togn bopam bis fenc malaaka yi tegal la sey jëf nga nan li nek man la won de yalla du togn malaaka yi duñu togn ku nek la nga jëf dañ lay bindal kon nak bokki teddi kep ku lap ci bakar lap ci ñawteef ti reccuulo delu wo gannaaw tuwulo neena ko ku kort mo yello mbugalu sun borom ay ak sore yalla yan nañu ump ci ump julit ayyuha nnas ittaqullaha wa iyyakum wadh-dhulma fa inna adh-dhulma dhulumatun yawm al-qiyamati faman haddathaka bihadithin kadhiban faqad dhalama wa man ghashshaka fi mu'amalatin faqad dhalama ومن كان موظفا فقصر في وظيفته فقد ظلم ين جامو يالا ي نيو جي دنكو سونو بوب دي لن دنكو دي لن وو سي راغال يالا تي ني مويت نيكو توغ لو ني من ناخ توغ بيسو بنچما دف لي نيك اي لندم بي لندم سي سا روح يونت بي نينا صلى الله عليه وسلم بوكنا سي توغ ngay waxtan ak nit lepp loko wax da daru ci deug amna ñu sel lamiñ kom lem dafa neex luñu la wax ngiri gongo fekk lañu la wax yeb dar du ci deug neena kep ko xamni yaangi waxtaan ak nit te lang koy wax xam nga ni xel da nga bëgg wax lu ko neex te du deug neena togn nga wa man ghashaka fi mu'amalatin faqad zalama suñu diglenté jëfrenté walu liggéey ak kom ak lu mu doon mu duggal ci wor duggal ci wuruj duggal ci naxay neena togn nga kep ko xamni djel nga nit tek ci place liggeyu kay te liggeyam bobu du ko def namu waré soko fayé alal alal jukay lak lay do ndax mi ye togn wa man wadhafa man laysa ahlan lil wazifati faqad zalama ku djel nit tek ci place biro liggeyu kay te xam nga ni xel ki fiñ ko tek mérité wuko yeyewuko manuko da nga bëgg rek service camarade né le togn nga ومن قصر في النفقه على عياله فقد ظلم كيب كو خامن س دوند نجابور سخري دومي نغ جيل كو تيوبتي واي واني سين دوند تي تيغلوكا فن نينا توغ ومن كان ذا زوجات فلم يعدل بينهن فيما يمكن من حقوقهن فقد ظلم كو يالا جوخ اي سخنا ñar ñet ñent تي ماتالو س ديغنتك نيوم داغي ييكتي كي واتشكي جوخ كي سوفل كلي جوخ كري خان كاسا ديس تبارك الله اق ياغا وار اك نيوم ماتالوكو نينا توغ ومن طلق زوجته من غير ما باس فقد ظلم كو خيسو فاس جبر تي امولو بن لاي لودول سا بكن نينا اق بوبو داكو غادو توغ
ومن آذى جاره فقد ظلمه كتوني سدكندو ديكو لور تك مبالي سي بونتو كيرم ديكو ديرانجي اك بروي اك تيو اك خلو نينا توغا ومن سخر بك وهزا بك فقد ظلمه دوخ سي مبد فك داغا نيك كو نيول مباكو غات مباكو خيس مباكو نيول نيولاي ريتان نخ ني ريت نخ ديلا يالا بيندي اك بوبو توغ لا ومن فضل بعض اولاده يحفل على بعضين في العطيه فقد ظلمه ام اي دوم يو بوكول تبارك الله نداي nga jeur ñu jigen ñi tek ci kaw ñu goor ñi mba ñu goor ñi tek ci kaw ñu jigen ñi mba am jabor ju bes jeur njabotam faral leen xeb ñi ci dess neena aqwa wid ak gar togn nga waman yutih waliyal amr bil ma'ruf wan nahyi anil munkar faqad zalama kep ko xamni yaangi ci rew geer yu am kilifa kilifa diine yi ak kilifa nguri ñox ay santane ngeen do ko def do ko top neena togn nga mbok yi akko togn yi jarna kenn ku nek daw ba de ba soreka yan ñu yal musul ci togn musul ñu ci gaddu akko togn jegal ñu sunu bakkar sunu ñawteef saxal ñu ci siratal mustaqim bi hurmati nabiy al mustafa sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam الحمد لله ذي الجلال والإكرام ذي الطول والإنعام وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فقد قال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما عباد الله ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون صدق الله العظيم mbok julit yi gannaaw bañu delo tuddu magu yalla tabaarak wa ta'ala toroxlu ci kanamam sabbal ko sant ko julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli gudul dog du dogi ëmbale njabotam gu selli ji ak sahaba yu teddi ak tabi'in yi ba ila yawmiddin yan nañu ci yalla bokk bolé sama borom waxna ak ñun ci alquranul karim nañu len ko tewlu yalla ne yeen ñi gëm yalla gëm yi mu santane te gëm wi tay ba mel na ngeen ragal yalla deug deug ragal ko te sax ci ragal yalla gog ba su de ñewé fekk ngeen julit ju ko ragal borom bi ne yeen ñi gëm yalla gëm yi mu santane gëm wi tay ba mel na ngeen ragal yalla te doon ay nitu deug fu la deug fekk na la fa bayyi ku lay sop na la sop ci deug ku lay safaan na la safaane ci wax deug neena kep ku mel nonu yalla dana defar sey mbir de dana la jéggal sa bakkar de te ku top yalla ci ay santaneen top sallallahu alayhi wasallam ci sunnam neena xamna taxay nga aduna ak alakhirah linu kay may moy teunku ci li yalla wax ci alquran ne daf ñu sant ñu jubo te di jubal daf ñu sant rafetal daf ñu sant jokk mbokk téré nañu def lu bon téré nañu def lu ñaaw téré nañu bew kep ko xamni samonté nga ak santane yalla yi le mu jural la taxay aduna ak alakhirah mbok yu teddi ñogi toroxlu diko ñaan yan nañu yalla xol buti yermane fi diini wa dunya wal akhirah yan nañu yalla boori jéggal suñu mbolé seen bakkar yu jëk ak yu mujj yu feñ ak yu laqku yu ñu tey ak yu ñu teyul jéggal ke bepp julit lu bakkar reey reey ak lu bakkar ñaaw ñaaw yan nañu ko yalla bal bal ke bepp julit fi diini wa dunya wal akhirah yan nañu yalla doli jamm ci reew mi doli jamm ci reew julit yi élection yi ñu dëgëmal yan nako jamm kess rënd yan fi jaar jaar bu rafet jaar bu jup jaar bu and ak jamm yalla bu kenn loru yalla bu kenn gañu yalla bu dara yaxu suñu noppé yan yi ñëriñu sénégal yeb insha allah taala mbokk ñu tawal ci jotaay bi kër yi ak l'hôpital ak kasso yi yan yalla walu len séral seeni metit téggi seeni jaxlé dalal seeni xel
suñu serigne maulana alhaji majur sisi ak ay serignam yan nañu len yalla fayal jaza al muhsinin njabor gi ko fi wutu ci dom ak talibé gor ak digeen yalla saxal seen djubo seen depo seen jappante bu rafet ba ñu teye ndono ji mu len bayil teye bu jur ngeureumul yalla sallallahu alayhi wa sallam allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا مطرودا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.